أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki daara ji maa ngi nuyoo tey ziar di ko teg ci loxol sëriñ xaadim ak sëriñ xabbaan di wax ne yàlla na yàlla nangu ñaan yépp te yàlla na ko yàlla boole. mbokk mi laaj ne ku doon julli ci foo xam ne dañ ko fa sant mu béral mu tàmbule nag di yalu ci biir fatiha la fàttaliku ne dañ koo sant mu béral te moom da doon yalu nu muy def. waaw koo xam ne da nga béral da nga yelu fu ñu waroon a bérale dañ koy sant bu fekkee ne rukkoo gut mu baamu kon bu fekkee ne fatiha ji jeexagul wala jeex na su ko fàttalikoo day baamu fatiha ji àggale bu noppee sujud ba'da salaam ndax loolu dolli la. bu fekkee nag ne saar wi rek la moom dana ko baamu waaye nag du jar bu sujud waaye bu fekkee dafa baamu fatiha ngir waroon koo béral te yalu ko su boobaa day sujud ba'da salaam. bu doon saaru rek na nag day baamuwaat daa yalu saaru te fekk da ko war a béral kon da koy baamuwaat béral ko waaye sujud du ko ci war. loolu la ñuy sant kon kooku day baamu fatiha ji bu fekkoon nag benn ay ñaari ay kese la ci jota yalu fàttaliku daal di yëkkati la ca des su boobaa jéggal nañ ko day àggale julem te du jar muy sujjóot wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku faatu ñu dem jullee ko suul ko fàtte koo sang ginnaaw bi lañ ko fàttaliku nu ñuy def. bu fekkee ne yàquwut ragaluñ mu yàqu de dañ ko war a sulli sang ko ndax loolu farata la faratay la feeg ñu ngi ko maa dañ ko war a def bu ñu ragalee nag ne mën naa am yàqu na moom ñu bàyyi ko noonu wallahu taala alam. mbokk mi laaj mi koo xam ne dañoo xamul ci moom dara dañuy tuddee mafquud xëy na lay wax ku tukki ay xabaaram dagg ba kenn xamul ci moom dara nee na bañ àtte miraas ko séddale alalam ginnaaw ba mu ñëw ndax bu ñëwee dañ koy delloowaat alalam wala déet. waaw li ñuy tuddee mafquud de alalam bala ñu koo sañe séddale rek ci anam yu bari day dem ba ñu yaakaar ne wëratuta dund mooy li ñuy tuddee diiru gudd fan juróom-ñaar fukki at jëm juróom-ñaar fukki at ak juróom fu mën a nekk ñu ne am na loolu te xamutuñ ci moom dara ñu door ko sañ a miraas. buñ ko miraasoon ba noppi mu ñëw it bu jógee te day jëlaat alalam luñ séddale woon kenn ku ne ci loxoom lam moom lépp dañ ko koy delloo lañ sànk it da leen koy topp da leen ko bàllu dañ ko war a fay wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na soxna soo xam ne dafa ànd ak borom këram bi mu noppee di waaj a sangu nag far mbërëg feeñu ko muy laaj ba xam na muy def. day bàyyi ba set ci mbërëg mi door a sangu ndax sangu janaaba bokk na ci ay chartam yi tax mu wér yi tax mu war nit ki it mu bañ a yore janaaba mu bañ a yore mbërëg wala meret. ku yore mbërëg ak meret jàpp waru ko bu jàppee du baax sangu waru ko bu sangoo du baax kon day bàyyi ba set ci mbërëg mi sangu buy sangu nag yéene ñaar yépp wala bu yéene benn bi fàtte bi ci des du teewu baax wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax ab taalibe sañ naa joxe boppam foo xam ne wóor na ko ne ku fa joxe sa bopp dañ la digal dañ la tere waaye lu kilifa ga wax nag di ko diingat ak di ko càmbar ndax taalibe sañ na loolu. diingat ak càmbar daa bokk ci safaani ak taalibe. sëriñ bi muy jàngale ak taalibe radiyallahu anhu bokkoon na ci tarkul i'tiraadi mutlaqan nit ki bu la doyee sa diggante ak sa borom jàppal ne ab docteur la ci wàllu ruux ni docteurub àdduna mel nga xam ne bu lay joxi garab di la wax defal nii as-sama wa taa rek nga ciy wax nu mu waxee rek nam ko ginnaaw bëgg ngaa wér nam la ko diggalee noonu nga koy sàmmee doo fa nekk naa ko lu tax ma di ko jële nii lu tax ma di ko jële nii wala lu tax nga may bindal lii
ngay gëm ne lii mu lay bindal moo gën ci yow. ci wàllu ruux ak dox jëm ci yàlla it noonu la ab sëriñ mel akub taalibe koo xam ne nag ci dingaat ko ak càmbar lam lay digal ca nga nekk day jàpp ne jàppewoo ko sab sëriñ ndax ki nga jàpp sëriñ mooy da ngay xam ne moo la gën a xam sa boroom gën laa xam yoon wi di la ca womat kooku nag boo xasee àgg ci moom da nga war a joxe sa bopp di déglu ay ndigal te bàyyi ay tere wallahu taala alam mbokk mi laaj lan mooy àtteeb ñiy partagé lu mel ne tontu laaj yéeg ak yeneen yi waaw partagé de tasaare la ku tasaare aw yiw nag am nga tuyaabay ku def lu baax ndax ku tegtale lu baax mel nga ne ku def lu baax kon ki def lu baax li ak ki ko tasaare ba ñeneen mën cee jot jariñu ñëpp amu yiw insha allahu taala waaye safaan bi noonu la lu bon moom dañuy bëgg nga nëbb ko saa bu xasee ak si yow bu mu jógee ci yow di jàll ci keneen su boobu ñaawlu na lool ñi nga xam ne dañoo bëgg aw ñaaw teef di tasaaroo kon partage lu baax la waaye partage lu bon ak mbon la boo xam ne dañ ko war a moytu wallahu taala alam mbokk mi laaj ku doon julli ci rakka bu njëkk bi rek am jàppam tëj nu muy def day dagg julli ga fa mu jàppam tojee rek fa la koy daggee dem jàppiwaat ñëw joor a julli bu dee ci mbooloo la sax wala mu ilimaan bëgg nañ buy génn mu teg loxoom ci bakkanam mel ne kuy bore ne muy def ngir suturaal boppam waaye kenn du saña yëg ne yoroom jàpp ngay wéy ci julli ga bu doon ilimaan it da koy dagg dem wuutal keneen kooko jiite ña ci des wala kenn ku ne ci waa jàkka ja julli sa julli bopp bu dul àjjuma bu doon naka noonu ci maamu yi la bokk it wala kenn kuy julli la fa mu yëgee na njàppam toñ rek fa lay dagg julli génn wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na al wirdul maxuus naka la ko nit ki mën a xaaje tem jaariñ aw yoon xëy na nan lañ ko mën a jëfandikoo ci xat-xat te bëgg laaj bu fekkee loolu la li gën ci nit ki mooy werdo yi mu wut waxtu woo xam ne bu jotee mu def ko ndax yàggeewut noona ne nit ki daa war a jàpp na ci ay soxlaam la bokk ndax lu mu warlu digganteem ak borom la war ko jëfandikoo kon na jàpp na ci soxla yi la ngant lu tar loo xam ne lor la moo war a tax mu di ko bañ a def wala boog mu di ko tënk ka yu mel noonu bu ngant amoon nag am na ñaari anam yuñ di def taqdim ak taaxir dana ci am maanaam wér dafa nekk daa am ak njalbeen am ak mujj ak loo xam ne mooy usul bu tab ji amee manis naa jël usul yi rek ngir boo feexee door a ñëw ci njalbeen gi ak mujj gi waaye nag nga fexee lépp nag nga def ko balaa waxtu way jeex nga xam ne kon waxtu bi nga tàmbali def moo xat ba amoo fi lii bu yaatu nga jël usul yi rek daal koy def noppi ba nga dem ba féex nag njëkk waxtu wi jeex nga def njalbeen gi ak mujj gi bi ci des it ci tukki am na lu ñuy tuddee xasulu nga xam ne da ngay wàññi nga xam ne yow sa wér du mooy doon usul yi rek ngay jël doo def njalbeen gi doo def mujj gi ci misaal wér du xafiif nusxaw xafiif njalbeen gi li tàmbalee ci bopp bi ba ci wu fawwidu amri ilallah inna allaha basirun bil ibad loolu la ñu wax ne mooy njalbeen gi muqaddima bi li tàmbalee ci allahumma salli wa sallim wa barik ba ca subhana rabbika ja loolu mooy mujj gi mooy xaatima bi li ci diggante bi nag mooy al usul yi nga xam ne boo tab jawoon mën nga koo njëkk a def moom dong boo feexee nag balaa waxtu way jeex nga def li ci des wala ngay def xasulun kooku ci tukki lañ ko sañ bu ko defee da ngay jàng rek usul yi rek bàyyi ci des waaye lu ci mën a xew daal nit ki balaa daf lu mel noonu na dem ba sës waaye bu mu doon ay aajo rek aajo yi àdduna bu tax mu bàyyi wér yi ndax atte farata lay doon ci moom ko xasee jël moom jullit bi ndax kon limaa la ci ay soxlaam yi nga xam ne kon ngànt lu rëy rek moo war a tax muy jëfandikoo yu mel nii wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ñaata kilomètre la nit ki di nekk ba ajjuma wàcc ko bu fekkee ne dafa ne ci dëkk boo xam ne amul juma ajjuma warut leen maanaam ajjuma waru fa juma nekk fa daal ndax ajjuma waru leen ndax dëkk ba rëyut wala boog dañ fa yéene wut a sax bu fekkee seen digg ak dëkk bi juma am mat na juróomi kilomètre ajjuma waru ko su fekkee nag diggante bi matul loolu 4 kilomètres lay doon jëm suuf su boobaa ñoom dañoo war a dem ci dëkk ba jumaa jam dem julli ci bu fekkee nag ci biir dëkku jumaa ji la nekk moom lu jumaa ji sori sori waaye ci biir dëkk bi la ajjuma da koy war moom donte mën na fa kilomètre waaye benn dëkk bi la ajjuma day war nit ki ku tukki woon it tukki bu sori nga xam ne ëpp na 72 kilomètres
kooka bu xasee génn këram ajjuma da koy wàcc bu xasee génn këram ajjuma da koy wàcc bu fi nekkee ci barab boo xam ne fa su fa yéenee am ñeenti fan waaye fépp fu mu fas yéene am ñeenti fan nag ajjuma dana ko war su waree waa dëkk ba waaye nañu bàyyi xel ne bisu ajjuma génn di ko tukki dañ koy tere bu fajar xasee jot sib nañ koy génnati tukki bu dee ko ajjuma war la bu tisbaar xasee jot nag araam kon ku bëgg a tukki ajjuma da ngay fexe ba njël balaa fajar a jot nga génn dëkk bi soo xasee génn dëkk bi nag barab boo rombati bu fa ajjuma waree it te yow fu soo fa yéene am ñeenti fan ajjuma warul la bis boobu moo tax li jaadu woon ci dëkk yi diine yi bu ajjuma jotatee bu tisbaar jegee rek ñu tëj gaaraas yi ndax am na ñoo xam ne xëy na ajjuma warul leen waaye bu oto départ rek du ñàkk mën naa am ku ci ajjuma war te su boobaa ña ngi dimbalante moom ci bàkkaar te loolu daganul wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa ab taalibe bu dend ak kilifaam nee na nag taalibe bi jël doomam may ko ab jarbaatam mu laaj ba xam ndax am loolu kilifteefu taalibe bi la wala kilifaam war na cee am atte fekkee dégg naa li mu laaj waaw lu jëm ci sëy moom ci lislaam kilifa jigéen mooy baayam kilifa jigéen mooy baayam ginnaaw mooy baayam nag mën na koo may ab jarbaatam bu fekkee amul geneen anam goo xam ne lislaam day tere ñu may leen ci xëy na sëriñ bi moom taxawaayam ci loolu mooy xam ba xam liñ def dagan naw la dëggal bu fekkee ne nañ ko mayee dëppoo nag lislaam dara nekku ca amaa bu wuteeg lislaam nag sëriñ bi war na caa wax ndax mooy kilifa diine gi li ko booleeg taalib bi mooy di ko teete ci diine moo tax it li gën ci lu mel noonu ab taalib bi balaa def dara ci yooyu mu dem ca sëriñam laaj ko ndigal wax ko lim bëgg a def bu ko defee sëriñ ba dana xam la ca diine nangu ak lam ci nanguwul mu leeral ko ngir bu ko defee lépp mën a tegu ci yoon waaye su jekk-jekk woon daf ko itam tegu ci yoon dara nag bu tegu ci yoon nag wàcc na yoon moom ndax ginnaaw am na kilifa loolu lay jaay wallahu taala alam mbokk mi laaj koo xam ne dafa soloon tubéy joo xam ne dafa xar maanaam ci pooj yi am ay xottiku luy àtteem waaw bu dee pooj de ci góor awra la ju woyof awra daa am yu tar ak ju woyof bu doon jigéen nag awra ju tar la bu feeñee ci lu dul ngànt julli ga day yàqu day baamu abadan bu dee ci góor nag awra ju woyof la joo xam ne muur ko waajib la waaye du sart nag bàyyi waajib nag bàkkaar lay waral waaye du yàq jëf ji kon bu ko jëlee julli ga baax na waaye nag am na bàkkaar bu fekkee ne mënoon na koo muur te muur ko bi ci desit julli ci boppam dañoo sant julli bu koy def mu xam ne day deyal ak borom waajal ko ci jàpp waajal ko ci ay yére xudu zinatakum inda kulli masjid kon julli bi daa war a waaj waaye bu mu sol tubéy joo xam ne la ko tiim lu gàtt la loo xam ne lu ne ci tubéy ji ci sikki rek mën naa daal di feeñ kon bu soloon lu mbubb mu jot bu tubéy ji sikkee yi du ca feeñ bu jullee julli ga ci la gën a mat ci la gën a rafete bàyyi xel yàlla bu borom bi subhanahu wa ta'ala mi deyale ci julli daal war na julli bi ni ki nga xam ne lu ko ñor ci àdduna wala ku ko ñor ci àdduna ku ne buy gisee moom wala muy jàkkaarloo moom da koy waajal wallahu taala ahlam mbokk mi laaj nee na ku dab ilimaan ci ñaari sujjóot yu mujj yi nan la koy fayee fekkee dégg naa li mu bëgg a laaj mooy ku fekk ilimaan nga xam ne la nga fekk ci julli gi mooy ñaari sujjóot yu mujj dong kooko day toog bu imaam salamalee mu jóg julli bu jógee day kàbbar jàng fatiha ku saar tàmbaleeg julleem xam ne moom moog ilimaan ànduñ bu jullee na xam ne julli kenn la waaye nag du tee nag fi mu fekk ilimaan rek day ànd ak moom doonte amul dara ci julli ga waaye loolu lañ ko sant bu imaam salamalee mu jóg julli ñeenti rakka foofu nag buy jóg day kabar ndax amul dara ci julli gi wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na soxna su tollu ab diggante ba sori nee na am ndox muy génn ci moom te daa bari nee na muy laaj ba xam dana yàq am jàppam wala déet bu dee li ñuy wax alhaadi de nga xam ne ku toll diggante bay waaja am doom moo koy génne ndox moom ci masabu Malik day yàq am jàpp ndax lu baaxoo génn la bu dee loolu day yàq am jàpp wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ku julli suba sëlmal rek daal tuddaat luy atteem waaw loolu de dañuy sib waxtu woowu ku ci nelaw dañoo bëgg nit ki bu jullee suba muy tudd yàlla ba jant fenk xeeti awraat ak askar yi nga xam ne ak dañ koy baaxoo def dañuy bëgg foofu nit ki di ko def loolu mooy li gën moom waaye liy farata ci moom nag mooy julli gi
bu ko defee moom na mu watee ma te loolu faratam ma waaye nag sopp nañ ci moom ba jantee fenk mu nekk ci tudd yàlla ci ay askar wala ay awraad yoo xam ne da ko baaxoo def rawatina wérd yu bari ci waxtu yooyu lañ ko gën a tàmm kon muy wérd waxtu wala mu jàng alxuraan wala yu mel noonu daal moo gën te di nelaw nag wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa am ñaari bërigo yu kemb jox nit ñaari bërigo yëpp ngir mu bayal ko benn bi waaye mu fayal ko bi ci des koy laaj ba xam jëflante boobu luy atteel waaw bu fekkee da ko fayee bërigo bi de ngir moom nu mu ko neex mu def ko bu ko neexee xëy na bay ko bu ko neexee dem jaay ko wala mu lekk ko te bayal ko tool bi suba dara nekku ci da koy liggéeyloo ba noppi fay ko xëy moom suufam moom léppam waaye day ñëw rek di liggéey su ko defee bu noppee nag lam mu fayee ko nag loo xam ne ni mu ko mënoon a fayee xaalis mu jël lu tolloog loola muy gerte mu jox ko suba dara nekku ci anam ko waaye xëy na li ma tax moytu mooy yu mel noonu léeg-léeg ñu wax ne da koy bay ba noppi jox ko ngooñ mi sart yooyu moom duñ ko sart ci yu mel noonu moom gerteem lu ko neex la koy def ci sart bi nag mooy mu bayal la sa tool ba mu sont ba noppi wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na luy atteb lislaam ci kilifa yi fi bàyyi ko ñu leen di fàttaliku ci bis yi ñu fi génnoon àdduna ci dara tubaab fàttaliku kilifa ci bis bi mu génnoon àdduna day gàttañ lu la bu fekkee ne sa kilifa bis bi mu génnee àdduna képp nga koy fàttaliku kilifa ab jullit mbokk saa bu sa xel demee ci moom war nga koo ñaanal kon ab jullit dal bu xasee dawlu waxtu wu ne nit ñi war nañ koy fàttaliku di ko ñaanal yàlla dolli ko yërmaane dolli ko njéggal dolli ko ngërëm ak yu mel noonu loolu wari su ko takk ci ab bis ndax day mel ne boobaa li war sa diggante ñoom moom wàññi nga ko loolu ndax koo xam ne waxtu wu ne war sa xel war naa dem ci moom saa bu jullee war leen a ñaanal bu fekkee da ngay nekk ba at mi ñëw rek nga door a dajee suba amul solo bu fekkee yaa ngi koy ñaanal waxtu wu nekk nag fàttaliku ko ci bis bi mu fi jógewoon kese it amul solo lu dul daa am yeneen jubluwaay yu tax ñu di ko def bëgg a dajale njaboot gi wala bëgg a dëgëral nit ñi seen pas-pas wala ci seen diini wala yu mel noonu tey sartu buñ ca lënkaleeg lenn lu ñuy tere bu mu ci am bu ko defee nag ay dat yu jàpp moom jullit ñi dañoo am ay dat taarixul hijri ci la jullit wala takk ay mbiram rawatina su dee mbirum jaamu yàlla lu mel ne asaka moom kenn waru koo takk ci atum tubaab ci atum hijri lañ ko war a takk loolu la jullit ñi moom kon seeni xew-xew ak seen lépp li jaadu woon moo ñu di ko takk ci bis yooyu waaye saa bu ñu bàyyee seen taarix boobu di sukkandiku taarix bu jàmbur rek wàcc nañ seenu warteef te kilifa yi ñuy wax yëpp bokk na ci liñ jàngale woon nag seen liñ doon bind yëpp ci taarix yi lañ doon sukkandiku boo ko xasee def nag xëy na bu jamono doxee wala boog ab liggéey gala ci nga jëfandikoo taarixu tubaab nga xam ne da nga koy jëfandikoo ngir loola waaye li gën dal ci ab jullit te war ko sax nag mooy buy teg ay datam mu di ko sukkandiku ci taarixu hijri ndax jaamu yàlla gi mu lënkalool te it mooy li ñu moom ñoom wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na doomi nijaayam ju ñëw di bëgg doomam muy laaj luy àtte lislaam ci loolu waaw bu fekkee loolu rek dañ bokk di dagan sa doomi nijaay mën naa ñëw bëgg sa doom nga xam ne ci aada doon dañuy wax ne doom la ci moom waaye ci dëgg-dëgg du doom ci moom joo xam ne da ko araam ni ki nga xam ne boo amoon ab jigéen yow mën naa takk jigéen boobu maanaam gone gii mi bëgg tey moom mën naa bëgg bàjjanam daa am tënk bu walatu wax bu am solo moo di ne ci sëy boo laajoon buñ laajee luñ bokk ñuy wax ne sunuy nangam bokk kii day wax xale bi ne ko yow de maag sa baay sunuy way jur a bokk bu dee loolu dagan na waaye bu fekkoon da ko nag maag sa baay wala maag sa maam ñoo bokk nangam rek loolu du dagan wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na koo xam ne doonutoon jullit waaye ginnaaw bi la tuub waaye amul doom nag bu faatoo ñu koy doon wala boog am na doom waaye nee na doom ji du jullit koo xam ne dafa faatu ci lislaam te amul ko doon nu baytimaa la koy doon bu baytimaa la amoon dañuy jël alal ji yóbbu fa naaw ab jullit la waaye bi mu faatoo amul kenn ku ko war doon ko doon jullit wala boog ñi mu am ñu koy doon du ñu jullit ñoom ak doon nante doom diggante jullit ak ku dul jullit kon bu faatoo bàyyi fi alalam
baytimaal ko baytimaal amul nag mën nañ ko dugal ci masalihul muslimin bu dee ci quartier bu nekk mën nañ ko ilimaan wala kilifa dëkk ba ngir ñu dugal ko ci lu ñëpp bokk wallahu taala alam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون